bu fekkee d'abord dañuy jox El Habib mu ubbi waxtaan bi présenté équipe bi abadan daayiman aussi ñoom ñëpp ñu ngi fi lu ci gënoon jafe abadan daayiman ñoom ñëpp ñu ngi fi xam nga jógee dëkk ak dëkk dafa xaw difficile quoi donc dañ koy jox moom mu dalal gan yi mu dalal ñëpp également après ñu jox artistes yi tamit ku nekk nuyu après ñu ñëwaat voilà. di nuyu presse bi fa teew yëpp di nuyu itam partenaires yi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ci événement bi bu baax di nuyu DJ Boubs production di leen ñaan ngeen tàcc ko bi nga xamante ne moom lañ àndal collaboré Zeyna presse yi nekk ndaw fii ci Mauritanie ubbi boutique moom itam bëgg lu baax rek tax et c'est placé comme partenaire ki nga xamante ne moom mooy Alchimiste Fouka ñu nekk fii tey Guinée moom itam mu jàpp ci événement bi bu baax a baax a baax du ñu fàtte benn yoon waa aussi mooy suñu sponsor bi dem effectivement. alors tey Guinée ñu ngi fii lu tax parce que on doit quelque chose à la Mauritanie effectivement dañu amee Mauritanie borom ñu war leen ko fay. ren nag ñu yokk mbir daaw dañu def dose limitée mais ren Djiba ne ma Habib je pense que bu ñu paree le grand théâtre da ngay initier waat le projet de la Mauritanie mais cette fois en live alors comme vous pouvez l'apercevoir li war a retard bi sax suñu musiciens yi léegi la ñuy doon a egg si di jaajëfal un jeune que j'estime beaucoup, que j'apprécie beaucoup, mon ex, mon collègue, on travaille ensemble à la civile, n'est pas comme respectivement. Didier Richard, il est né en Tachou, j'ai beaucoup de respect pour ce qu'il a accompli. Chitao. Nous avons comme Didier Boussou, nous avons une initiative de l'UNAM. L'initiative de l'UNAM, de l'appel. Donc je pense que muy année passée muy année bi bu ñu amee initiative pour def fii li nga xamante ne moom mooy événement dañuy def appel à beaucoup de promoteurs ñu xool ñan ñoo ñuy indil ay réponses positives mais loolu yëpp ki waral mu am mooy cette personne modeste posée entrepreneur et qui a de la vision muy l'artiste Djiba. di leen ñaan ngeen tàcc ko bu baax a baax sans oublier toute son équipe Abadan Daiman en commençant par son manager. Djiba, je vais le souligner tout de suite, c'est l'un des artistes yoo xamante ni ma commencé liggéey ak artiste sénégalais ba tey c'est l'un des artistes les mieux organisés que je puisse travailler depuis ma xam ne musique ba tey biir Sénégal. Le gars il a un chargé de communication qui fait son boulot comme il le faut. Le gars, il a un manager, il est là pourtant. Et quand on dit manager, il se met là-bas. Exactement. Il y a un styliste qui l'accompagne partout, qui n'a pas un docteur Nyon, un docteur Nubao, docteur Ta, il est un tâche-bon, pour clinique Rassoul, pour clinique Rassoul, pour ça. Alors, donc pour camper les babis, moi, l'unité dit, moi, il éclaircit des points. Pour mu delloo ak journaliste yi nga xamante ne moom la ñu war a waxtaanee mooy éclaircir ay points mais aussi waxtaan ci li nga xamante ne moom moo ñu indi fi les Nouakchott parce que ces initiatives c'est pour un peu quand même couvrir ce sphère bi nga xamante ne moom la ñu am muy Mali Sénégal Gambie Guinée-Conakry et cetera pour compléter la DJ de je pense que c'est ça di la féliciter encore une fois di la ñaan ngeen tàcc bu baax. Le grand théâtre, l'événement le plus électrique de ce mois passé, du mois de mai, Djiba amaloon ko donc pour wax leen ni am na yu bëri yoo xam ne ni du bees ci ñun. Quand on faisait le grand théâtre, je pense que je vais présenter une soirée de Wally Seck. Je pense que d'ailleurs Wally avait 2 soirées. Benn bi c'était gratuit. Il y avait PJ qui était au niveau de la cathédrale. Il y avait
l'artiste le plus populaire du rap francophone, Booba, aussi cesse. Mais alhamdoulilah, on a fait soldat pour une première sur l'esplanade du Grand Théâtre. Donc pour vous dire que nous avons l'idée qui showbiz bi que ce soit les journalistes showbiz, artistes, etc. Il faut qu'on reste focus sur les leaders, n'est-ce pas? Pour que les gens, Inch'Allah, connaissent dans la monnaie business. Mon idée, le gars qui est pas parce que c'est pas mon bien. Le gars qui est pas trop, machallah, et on est très heureux de participer, voilà, donc de contribuer à l'événement, c'est le 8 à Ambassador. J'ai beaucoup tenu le micro, Didier de Bigou. On va attendre des questions. Voilà, donc on va parler de Richard, il y a un moment de connaître Boy. On va faire un événement. Il est beaucoup suivi ici. Mais pas que ça, il est très amoureux de la Mauritanie. Ça, c'est vrai. Il est très amoureux de la Mauritanie. Moi, il a la facilité. Bon, il y a une complication. Oui, souvent, pareil. Je dis quand je viens, nous deux avec lui, et puis nous deux, nous diable. Donc, il y a un tas de mots, on doit pouvoir Waliba bikum marhaba bikum salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen jox seen wàccuwaay Habib, j'espère que c'est comme ça on a l'habitude de mettre le micro nous-mêmes parce que gars yi nekk ñu fi tey ba alors gars yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen baalu àq ci tabaski bi di jógee di leen baal àq te di ñaan yàlla ñu fekkee kay déwéni déwén yàlla defal ñu lu gën ci ñun comme célibataire comme man yàlla may la soxna ba la déwén ñi nga xamante ne aussi ay marié lañu ko jee yàlla may leen jaboot bu barke parce que léegi toog ay kilifa lay toogee boo ko waxee mu ne kilifa laa donc c'est bien ndax ñun ñëpp mooy suñu réew ñun célibataire yi foo ñu fekk nag bu ñuy wax yi dañuy ree rek mais nañ tàkk dañu am jom te tàkk alors je tenais également à féliciter à remercier Boops quand je l'ai vu j'ai vu un jeune boo xamante ni da ngay gis ci moom engagement ak détermination et là c'est très important de voir ay ndaw yuy def yi ni mel ci ay dëkk donc ñun duñu def lu dul di kontaan ci gis suñu morom tey bu ñu amee yenn ambition yi parce que c'est pas donné à n'importe qui aujourd'hui de déplacer Djiba en même temps muy def live tout à l'heure ki nga xamante ni moom moo di sama très cher et la Bible l'a bien expliqué c'était tellement dur à l'époque c'est pas longtemps même bi ñuy def li nga xam ni moom moo di Esplanade Grand Théâtre National de Dakar devant des artistes yoo xamante ni ils sont connus un peu partout dans le monde et même il a parvenu à faire un guichet fermé là-bas vraiment les artistes ont répondu présent la majeure partie et même les Mauritaniens donc Djiba c'est quelqu'un boo xamante ni je sais qu'il a pas peur et loolu c'est très important ci artiste nga nekk ndaw nekk di liggéey xam li ngay liggéey lan la donc là touche la boo xamante ni maa ngi ko koy gërëmee di ko wax ni que ci lancé boobu mu nekk yàlla mu ci jógee tout à l'heure à la bi dafa am lu mu laal lu am solo vous savez nit dina nekk ci biir waaye bu ko ci ay nit bëggee day tax mu gën a góorgóorlu donc Mauritanie dañu nekk nit ñu baax dañu nekk nit ñoo xamante ni ñun yàgg nañ koy dégg ci suñu maam tey su ma demee ba samay plateforme pays à part Sénégal bi ma gën a suivre muy Mauritanie maa ngi leen koy wax kon dama leen koy sant yal na leen yàlla fay et loolu moom moo facilité li nga xamante ni tey moom moo di sama ñëw fii parce que vraiment bi ma ko il Habib waxee en même temps je me suis dit que c'est le moment ma dem gisante ak ñoom vu que ñëwoon naa fi mais j'étais très jeune à l'époque j'étais pas à la télé mais aujourd'hui dinaa mën a gisante ak soppe yi gisante ak am di jàmm yi et vraiment bi ma ñëwee tamit kontaan nañu ndax lekk gi doy na naan gi doy na kaf gi bëri na yàlla ngeen yàlla seen jàmm yàgg en tout cas nous vous donnons rendez-vous demain je vais pas monopoliser la parole demain ça sera du lourd inchallah ne vous le faites pas raconter vous allez adorer inchallah jaa ngeen jëfati. merci beaucoup Kheucha. donc. maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax maa ngi nuyu assistant bi yëpp bu nekk fii nii kon di kontaan ci yéen bu baax a baax aussi tamit di kontaan naa bu baax a baax ñëwaat fii nii Mauritanie je pense comme ni ko Habib waxee rek dëkk la boo xamante ne man dama bëgg la quoi général donc avant ma fay ñëw sax xam nga dama doon rêve mais kañ laay dem Mauritanie kañ laay joué Mauritanie yaa ngi joué woon nañ fii en 2020 mu nekkoon vraiment événement bu nice vraiment ni ñu apprécié woon aussi tamit le 8 juillet bi samedi bi demain inchallah aussi tamit ñuy woowaat la population mauritanienne bi yëpp ñu ñëw xam soutenir jàpp ci événement bi
maa ngi remercier bu baax a baax sama ji comme ni ko waxee Pape Soko ji. lui c'est un gars que j'apprécie beaucoup. Son bi yëpp am benn sang mooy lu déglu. il est formidable. aussi tamit soo GMC aussi tamit je pense que ñu ngi doog a gisee aussi tamit on a eu la chance de xam nga am nañu fi waxtaanee tuuti. exactement ñu apprécier bu baax a baax lu muy nekk di def. Kheucha moom c'est un gars c'est un frère. dégg naa yàgg ngeen. ouais on est de la même génération tu vois. mais da nga xaw a raw léegi. mu ngi ci célibataire yi ba léegi. non moom mooy loolu kii. mooy loolu vraiment may kontaan ci moom bu baax a baax. waaw moom tamit bu bàyyi yitte tu vois xam nga ñëw aussi tamit jàpp ci événement bi comme lu Habib waaye. bañ ko expliquer projet bi et tout donc compliqué wul affaire bi dafa ñëw gars yi. Mauritanie la bëri naa fa ay fans et tout donc on va aller xam nga gisante ñëpp xam nga support événement bi nekk na réussir. aussi tamit Boubs aussi tamit ñu ngi koy remercier bu baax a baax xam nga ci événement bi lu ñuy nekk di liggéey gis na vraiment ñu ciy liggéey bu baax a baax xam nga mu nekk un gars boo xamante ne bu sérieux et depuis bi nekk aussi tamit ñu ñuy toppatoo ñu ñuy teg ci yoon et donc merci beaucoup aussi tamit je remercie tamit yow DJ Duvido xam nga lui c'est un gars boo xamante ne dafa am ay nit yoo xamante ne dañoo fidèle ay nit yu baax lañ parce que kii depuis ba ma ko xamee ba léegi tu vois day jàpp samay mbir te xaaru ci dara xam nga nit ñoo xamante ne dañuy nekk ci yow gis ci yow benn potentiel di la jàppale te xaaru ci yow dara donc nit ñooñu dañuy baax xam nga nga remercier leen bu baax a baax DJ man lay remercier gis naa li nga def ci sama événement Esplanade Grand Théâtre bi dafa doon dajale booy di dajale la communauté Haalpulaar di dajale ñëpp xam nga pour événement bi nekk dina réussir ci ñu ko bu baax a baax donc aussi tamit je remercie sama staff bu Abadan Diamond xam nga ñoom ñëpp Habib moom kenn dootu ko présenté ak Djiba donc lui c'est un gars boo xamante ni leneen la quoi comme tout le temps ma koy waxee rek moo njëkk a invité seen moo njëkk a siiwal Habib la moo njëkk a siiwal Djiba tey su ma demee aussi tamit ba am disque d'or sax Habib bii la tu vois parce que bon njëkk a Djiba bi rek talent la tu vois nañ ko pousse te boobu ba léegi mu ngi jàpp ci sama mbir donc merci beaucoup maa ngi remercier aussi tamit xam nga presse bi fi nekk yëpp ñu leen di remercier ci seen présence di kontaan ci yéen bu baax a baax merci beaucoup. merci le temps que ñu koy jox kii jox. Donc moi c'est Soldier M, comme vient de dire Doubidou. Je suis mauritanien, bien vrai je réside à Bruxelles, donc ça fait 13 ans. Et ça fait plaisir d'être invité parmi vous ce soir. Djiba l'artiste, bienvenue, tu es le bienvenu, faites comme chez vous. À DJ Kheucha aussi, à El Habib. Et pour DJ Boubs, c'est grâce à lui que je suis là, et à Doubidou. Donc c'est une grande fierté et l'occasion de m'exprimer devant vous. Et sans oublier aussi le travail efficace qu'a fait le VFC, l'équipe VFC, Moussa Traoré, toute son équipe, et tous à vous. Je n'ai pas beaucoup de choses à dire, c'est juste pour dire, je suis bien aimé et merci pour l'invitation, Doubidou et à DJ Boubs. Vous êtes les bienvenus, Inch'Allah, on se voit demain et bon concert. Merci. Merci. Moom aussi mu nekk rek ñëpp la nit ku baax la également tàmm wax mais tey moom dañ koy wax loolu tey dañ koy wax loolu. waaw tey day wax ñee xaw ma tey da ngay wax. Bandira ni salmini ko yimɓe juuɗe mumen yen juut kewɗo battane mo woni to e leydi mustaki bon e bismade hokko men ɓe Kheucha Djiba yimɓe bisimilla moon leydi amma leydi woni gannaɓe ko tedduno min gandi ɗon donc ala kulmuri minen gaccela ana haɗa mi wadde won gueɗe donc ɓurti minen fof hannde ken goto kadi affaire o ma rew lawol ma yaroma hanirtini inchallah ɓe mo mi ala hen sikki ɓen andi men teddunola men on ko permettani amen wadde donc du coup ɓen andi inchallah rewat tan kono foti rewde ɗo e je sais que inchallah mo allah waɗi hen sutur e wiɗi ɓe bisimilla leydi allah leydi mon ɗo min kone dasmayaɗe loolu mooy. sama loolu nga ko wax man sama gën nan bëgg na waro waaw léegi yaa ngi dégg tuuti rek. tere na waaw. boo tàggatoo ko war a def foofu ma nekkee ba ko koy def wala ñett doon. ko wala mooy tane mooy tane leen mooy tane naa ko mu jikkoore ko koy yibee macha allah tout le monde là yeah that's complete head kibi di salmini Kabasol di salmini Badam Sow maanaam. e wiɗo man rago ndege inchallah
l'ambassadeur. En tout cas, il y aura plein de mois comme d'habitude. Il y a pas Jabba Motoy, mais comme chaud, vous voulez vous foutre. Il y aura plein de mois. Donc, on se demande de Inch'Allah à l'ambassadeur. En tout cas, il y aura plein de mois. Il y a beaucoup de surprises. Donc, bismillah, big party one, not today, Kerala, en tout cas, big party, but it's a party. Merci. Vraiment, juste pour souligner quelque chose, il faut savoir que ces gens-là, si vous les honorez, c'est nous que vous honorez. Parce que ce sont vraiment des ambassadeurs et des gens qui nous ont accueillis lorsqu'ils sont venus à Dakar. Donc, on ne veut pas qu'eux, ils ne se sentent pas accueillis chez nous. Et pour qu'ils se sentent accueillis chez nous, il faut que les gens soient présents à l'ambassadeur de Inch'Allah. Donc, tout ce que je veux, c'est que vous honorez la Mauritanie en les honorant. Merci. Merci beaucoup. Donc, vous faites amener journaliste am ay questions. Ñoom tamit ci milieu bi lañ nekk animateur yi quoi. Ya, assalamu alaikum. Donc, je me nomme Mamoudou Anne, plus connu par Mamzoudi King, animateur de Telembed. Donc, je salmine hotbe membe, go wayne DJ Khacha et Djeba El Hab. Donc, je ñago yimbe kande yimbe badat silencieux pour ngarte et conférence de presse. Et ko wana dum min jogim ko deux questions wala trois. Donc, question goto ko boubs pose mi dum. Donc, ide l'adbikinade par exemple et hande eden jogi deux programmes et workshop te ko artiste uji ngandanda non jango jafonon eden jogi deme deux programmes te ko artiste uji urbe yidede hande artiste uji Sénégal urbe yidede Mauritanie be limtete. Donc idon programme uji ko holnon dentinirte mbade jour goto dum ko question goto et question goddo ko Djeba ça fait l'occasion et huccindirde makko face to face pour wawde namdade mo album Aladji. Pourquoi Aladji dum jinmi namdade mo quoi. Ouais. Yeah. D'accord. Pourquoi Aladji? Notre question. C'est la belle, ça va. Ouais, vous avez demandé pourquoi Aladji. Et Aladji, donc, il y a une signification là. Première, moi, Aladji. Pour xam Aladji, xam la nit ku mag la, nit koo xamante ne peut-être maa nga ba ñëw ñu koy woowee Aladji. xamante ne borom kër rek la ñu naan Aladji. xam-xam moom moo yor kër bi mooy garder xale yi maanaam moom moo nekk ci kaw. beneen Aladji bi nag mooy Aladji. Donc ça c'est à la Djiba, comme on dit à la Cristiano, à la Messi, à la telle personne. Mais sa musique du Maïdem, ça c'est à la Djiba. Donc il y a quelqu'un qui faut moyen ou bien faut s'en médias là, Djiba, ça c'est Djiba. Donc c'est tout ça à la Djiba. Ok. Merci beaucoup d'être là, ministre de l'animatrice de mon pays. Voilà. Les salmini militaires. Donc, on va entrer les questions. Quand il est pas bien démocratique, événement Django, événement Bao Django, événement Django, événement de donc, peut-être on peut faire, donc on tout faire garder. Vous n'avez pas Maminta del Suado, Sultan Kabel Katana, c'est la Mauritanie. Donc, artiste du niveau au niveau Sénégal, la Cour du Sénégal, événement au Ouattani, événement au Sénégal. Donc, nous avons dit, comme on dit, il y a des événements, il y a soutenu, voilà, il y a beaucoup de récits du programme avec Doja, et Tchala, Kadi, et Den. Bien les Kadi, alors on connaît les récits d'événements avec Doja, et Tchala, et Den. Merci. Voilà. Salam alaikum bandirabe. On calminam onon fo en kuubal. Donc ko Sister Mira 220 de l'animatrice de Telembed. Bedo wawi wide kadi aussi l'animatrice de la nouvelle génération pour tonje DJ Khacha. Aussi xaritu xalé yi la en même temps tamit xaritu mag ñi la hein defal lol ci sa bop.
donc mbeɗa salmina wonɓe ɗo ɓe fof surtout Boubsa vraiment min jii ko mbatta ko kadi amen belti hen aussi machallah di nuyu aussi Al Habib borom Made in Africa musuma ko won raté benn yoon xëcadi delluwaat yo tuuti ci 11-13 bi aussi machallah gis nañu ñi am nañu koy suivre machallah ñun ñëpp aussi bëgg nañ ko di nuyu également Djeba sama frère bi borom Alaaji Babs vraiment aussi kadi a salminama no feewi min jii aussi kadi darnema machallah donc question bi ma amoon wala mun naa wax ni ñetti question la am benn bi ci Al Habib yu gàtt la rek parce que ci biir waxam maa ngi dégg ci li tax aussi mu ñëw fii Mauritanie bëgg defaat fii beneen programme mais dama bëggoon xam lan moo ko influencé ci loolu wala ban secret la ci am ba am courage tout le temps bëgg fi def ay événement beneen bi Djiba la Djiba est-ce que am nga link ak yeneen artistes Mauritanie yi fii nekk à part Advice bi nga defal featuring te vraiment ñoo ngi xaar aussi ay featuring pour yeneen artistes yi goɗɗo noon ko Babsa mi tooñamo seeɗa par ce que vraiment mi chaque fois saɗa monté programme uji ma garta kaɗa doysa aɗa jaay affaire de bandi te yimɓe ne gandi ka listide mban mawɗo souri en fait donc aɗa andi nden vraiment cukalel so tawi aɗa mandikino walla waɗa won nit mawɓe gona ko wi ala Allah heedi ittuni ay donc vraiment aɗa yiɗa te yimɓe ne suive ma aɗa jogui fans uji kadi an ka référence en fait te neɗɗo kadi so tawi a yiiɗi ɗum kalken waɗa gonta koye ñambude chaque instant mais est ce que aɗa miiji ɓeɗon sukaɓe waɗoɓe ɗum tout le temps yeeso jinna mumen e ko nandi hen te vraiment eɗen gandi ala e réalité ji meɗen est ce que ko juste passe temps goto aɗa waɗɗi tan aɗa fija walla ka jogoɗo continude ha kadi influence en sukaɓe woɓɓe walla so tawi kadi aɗa foti woppude ɗum pour mbasa kadi influence de sukaɓe jaafa ɗon ko ɗum wonno question ngajam merci bien rapidement Bala aucune question après non, c'est juste que à aux frontières, c'est Afrique. Si j'ai l'opportunité de faire des concerts en Tanzanie, je vais faire des concerts en Tanzanie. Mais quand il y a le domaine sur l'idée, ou pour faire l'idée qui Mauritanie, la Gambie, le Vénéon, j'ai porté le choix et que Mauritanie, j'ai fait des frères et filles. N'est-ce pas? Ils sont très amna fi ay jigéen yu baax très riche amna fi ñeneen ñëpp ci biir n'est-ce pas beaucoup de gens ils sont là donc ce qui me motive c'est les gens yoo xam ne damay waxtaan ak ñoom te xam naa ne su ma sumbee daal lu ñu mën di jàppale daal di ñëw taxaw bu baax a baax a baax j'espère que man les frontières c'est juste psychologique man j'ai pas de frontières mu nekk Sénégal wala côté wala fu nekk fu ma ci dem gis nga ni ma def alkal ça va aw caay moom bosal bi amul caay moom xam naa ci table yi la moom dafa dem ci table yi léegi dañuy dem ci Babs aussi plus rapidement si ça me fait divertissement bon le début j'ai dit il verra bien ce que il verra bien la carrière que c'est normal mais bon le bien pas de à chaque fois il peut être vraiment côté négatif positivement et à la c'est qui est à la propos what the one actually avec comme artiste j'aime bien tout le temps faire des choses un peu différentes et puis tout le temps il dire quoi c'est bon à part le modèle voilà mais comment peut-être mal dire à d'autres de mais personnellement pas de concours tu dis que j'en doute quoi ça colle bien avec la chanson et puis là c'est quelque chose qui vient d'être de là mais what do you dernier période il y a allez question-moi encore de Dieu donc Djiba voilà parce que pour dire vrai Babs moo ci Advisor ak Soldier je pense que ñoom laa am beaucoup contact fii nii en Mauritanie mais aussi tamit maa ngi nekk am na ñeneen ñoo xamante ne gis naa leen aussi tamit je voudrais vraiment faire ay affaire ak ñoom inchallah balaa maa dem aussi tamit je vais le faire inchallah. dañuy jéem a tëjee rencontre bi ci Habib ak Boubs ñu jéem a remercier aussi suñu partenaires yi donc je tenais à remercier Madinga tàggu leen ko bu baax a baax parce que damay pare ci kàddu gi ma jox ko Abou Sall merci Babacar kii dem le grand
ça fait vraiment plaisir gis nga fi merci à Alvin ak sa équipe merci à Thierry Mbacke merci à la jeunesse merci à Mr X bu fi nekkoon buy ànd ak ñun ci yenn affaire yu mel ni dañuy sawar quoi parce que suñu grand la merci à la de BFC tàcc leen ma même seen bu baax a baax ku xam ko ci xam ko ci des infos wane nañ carrément ci famille bi la bokk parce que lii ko gis matériel bi ay nit moom koy génnee te ñoom say ñu génnee ko ngir jëmm événement bi ngir jëmm Habib ngir sama jëmm ngir jëmm ñëpp merci carrément à Bourse Production merci à Zeyna Prestige mu ngi ciy tàgg leen bu baax a baax Maurice merci beaucoup sponsor Astimis aussi ñoom Zeyna mu ngi ne leen moom sonn na ci événement bi sonn na vraiment tàgg leen bu baax a ngeen tàgg aussi lépp ngeen gis ñi ñooy artistes yi mais am na benn équipe bu nekk ci ginnaaw àll bi waaw di leen wax ne rek Inch'Allah demain merci beaucoup Inch'Allah demain on espère d'accord on espère vous donner un événement de très haute facture. L'artiste est là. On est au moins 35 personnes. Son staff et le live band. Il est voir ben affaire avec les corps si Jiba pour son humilité et tout. Puis il a fait événement appelé ni mu diable à dire. Cette fois, avec son équipe, ils ont vraiment tenu en compte affaire yu bëri ba ñu soutenir événement bi ci côté yëpp n'est-ce pas alors loolu dama ci saluer bu baax a baax son adjoint Assou et ñaan ngeen tàcc ko aussi ki nga xamante ne moom mooy suñu patron bi ci notre chargé de com di def liggéey bu am solo ci Abadan waa Abadan yëpp ñu ngi fi n'est-ce pas moomu Ateka suñu grand Abou Babou suñu docteur bi Talla di nuyu aussi ndaw ñi di leen ko dénk ngeen jàpp ko itam soutenir ko bu baax a baax Cheikh Tidiane Tall borom Tefas di def liggéey bu am solo ci social moo ma jox lii ma sol ko jox Ficha lii mu sol ko Ndiaye am na bloc Ndiaye bi defoon nañ ko bañ n'est-ce pas donc rendez-vous demain damay bàyyi ak Bourse mu clôturer en encourant et tout maa ngi liggéey bu baax waa Alchimie Sourouka Zeyna dégg ko tamit dañu joxal na ko benn enveloppe macha allah parce que bu baax la waaye itam Zeyna Prestige Kanish suñu xarit mu ngi doon partenaire sponsor la Moussid Moussid officiel ñu ngi fii ñoom itam suba daa ngay gis li nga xamante ne moom mooy seen liggéey daa ñu ko gis suba incha allah Grand Macky ñu koy bu baax a baax waaw Abou waaye di leen ñaan encore une fois ngeen tàccuwaat Kheucha bu baax Kheucha ngeen ñaan ngeen tàcc bu baax a baax merci Didier Doumidou li ñaan population mauritanienne bi rek suba ñu def ko comme ambiance Mauritanie est une capitale culturelle c'est très normal qu'il y ait des événements partout suba su dañu joué woon dimanche na joué il y a le jeu keneen ak keneen le jeu c'est pas un problème n'est-ce pas chacun son public les gens ils ont des goûts différents des envies différentes ku nekk di nga dem di nga xamante ne moom mooy sa kii mais bon ñu ñaan tamit ñu ñëw suñu poste c'est bon mu wax ni président Bourse gratuitement donc je rappelle juste qu'il y a l'artiste Bochit qui était invité dans la soirée. Il ne pouvait pas venir pour des raisons vraiment professionnelles parce qu'il y avait quelque chose de très urgent à faire. Il ne pouvait pas se présenter à la conférence. Mais il vous donne rendez-vous demain, Inch'Allah, pour tous ceux qui s'attendaient l'arrivée de Bochit, Inch'Allah. Il sera parmi les artistes, il fera vraiment un spectacle inédit. Ne vous faites pas dire à demain, Inch'Allah, ambassadeur de notre. Merci aussi. Merci beaucoup. Allez. mu gën a gaaw mu gën a gaaw mu gën a baax. donc on jaaraama monsieur maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp vraiment di leen jox rendez-vous demain incha allah ambassadeur à 19h incha allah donc lii doon xam nga confiance yi beeg jooju vraiment tout humain fàttali ko demee kala mooy baax vraiment mu récupérer vraiment di leen jàmmoo demain à la prévente donc artiste yi dernier battle live Jiba Bilal en live battle dina am lëbal dina am yëngal incha allah yow leen ñun ñooy live ñoom live ñoom live ok donc di remercier partenaires yi
bu baax di remercier may grand Abou Sall di remercier ma kambo jagge sponsor nela lo ko siten vraiment ko matla di badi fay de pera nando e be ko wulo go donc on ñaaga on vraiment de garton jio visitor commandeur ko bi bu tana de surtout et de remercier aussi Zena les deux Zena aussi les deux Zena bien Zena prestige et Zena activiste ma sœur vraiment chapeau à toi et toi aussi Zena qui bonne galère. Merci. Pour moi, il est vraiment. Donc, oui, on demain, Inch'Allah, dans le Kewal, Basson de la Débord. Amati Jantal, vraiment, merci beaucoup. Chapeau à toi aussi. Michel Napé Passo, Moussa TV, Moussa Vincent. Moussa Vincent, Moussa TV. L'équipe de Vincent. L'équipe de Chaminama, on Diatama. On dit à Ligue de Yoyi, on a un Baba Sow. Vraiment. Machallah. Chapeau. Chapeau à toi On aussi. se fout de la campagne. Aussi, vraiment. Il y a des guitares au boulot. Merci beaucoup. Thank you. D'accord. Non, photo famille, balaa ngeen di bouger pour les photographes. Albi, ana Albi.